bismillah kon niñ ko baaxoo defee rek bayaat bi ñu jox sunu doom ji mu ubbil na leen ci ayatul quran muhkamaat. soxna si noo tudd? Ngoone Sall. Ngoone Sall kuy sa baay? Cerno Sall. Cerno Sall. loo ñuy taril? Wattiini. sooratu tiin bismillah. suuratu tiini makkiya. bismillahi rahmaani rahim. wattiini wazzaytuun wa tuuri siiniin wa haazal baladil amiin. laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illaa allaziina aamanuu wa amiluu saalihaati falahum ajrun ghayru mamnuun famaa yukazzibuka ba'du biddiin alaysa allaahu bi ahkamil haakimiin. macha allah alaysa allahu bi ahkamil haakimiin. yal na yàlla wàcc ci yéen barke alquraanu karim. ni ñu ko baaxoo defee rek bayaan bi ñu tàmbalee rek tout tànk yi ñu soññuwaat leen ci ngir góorgóorluwaat ci njàng bu baax ndax sëñ Maam Mor Mbàkke Murtada mi suñu jëwriñ bi ñëwee bëkk dem dimanche bi jaar gis ngeen mbégte mi am ci njàng mi ngeen xamante ni doon ngeen ko feesal ci kanam kon nag leen góorgóorluwaat baax takkuwaat ci fonkaat njàng mi liñ ci dolli mooy ndaw dafa war a ormaal képp ku ko mat bàyyi wala ku ko mat yaay la ca tam la ngay doore mooy ku la mat bàyyi boo koy woo doo sañ ñëw ni ko alaaji baara sa mat na la bàyyi boo koy woo doo ko ni alaaji baara papa alaaji baara nga ko war a wax képp ku la mat kilifa soo koy woo danga koy ormaal ndaw sooy wax ak moom itam doo wax ak moom comme ni ngay waxee sa moroom bu dee sa moroom la dee ko jox cër comme ni nga xamante bi ni nga bëgg ku la jox cër joxe leen la cër sa moroom waroo ko saaga waroo ko xas waroo ko jànni waroo ko doyadal loolu mooy orma ci ku man di doon rawatina ndaw day war a sàmm orma ci képp ku man di doon say waajur sax ñi la mat sa waajur sax léeg-léeg ci daara ji fii buñ tegee ndab di xewlu waruñoo teg ndab rek nga jëkk a tàmbali la nekk ca digg ndab la nga di tàmbali donte lu fii moom xewli ak fu man doon xewli yaatu na waaye ngir ormaan ñi nga séqal li ñu teg bu dee naan la bul jëkk a naan bu dee lu ñuy jëfandikoo na nga xaar ba mag ñi jëfandikoo ci loola nga soog a tàmbali jëfandikoo loolu day ay yar yoo xam ab yar boo xam ne bii mag ñi dañ koy sàmmloo ndaw ñi te loolu mooy bokk na ci li leen di protéger li leen di sàmm ndaw du def bu ñu tegee ndab rek mu daal di tàmbali yóotu la nekk ci digg ba loolu baaxul te boo dee jëfandikoo tam li ngay jëfandikoo ngay te xamtal li ngay jëfandikoo tib bu tegaat teg bu tegaat loolu baaxul da ngay ormal même boo dee lekk ni ngay lekkee loolu mat a bàyyi xel beneen bi ci def muy fiqhul ibadat incha allah suba ak jàmm la ñuy julli ayit fii day am léegi-léegi ñoo xam ne dañuy yéex a ñëw moo xam dañuy fekk imam bi kàbbar na ay kàbbar ci ràkk bu njëkk bi xam nga juróom-ñaari kàbbar lañuy kàbbar rakkam ñaari bi juróom benn kàbbar léegi boo fekkee imam raw la ay kàbbar bala ngaa ànd di déglu taxaw di déglu li muy jàng da ngay kàbbar yooyu su fekkee ni imam danga ko fekk ci ràkkam ñaareel mu jàng ba noppi wala boo kàbbar na ba noppi laa bëgg a wax kàbbar ba noppi di jàng yow ràkkam ñaareel ci nga fekk imam dangay kàbbar juróom-benn kàbbar foofu ñu bari dañ fiy juume bu boobaa yow dangay kàbbar armal teg ci juróomi kàbbar juróom-benn kàbbar bu ko defee bu imam sërmalee yow dangay daal di indi ràkk bu njëkk ba mu rawe woon boo jóg dangay wax allahu akbar teg ci juróom-benn kàbbar muy juróom-ñaari kàbbar ñu bari nag foofu dañ fi am njuumte soo ñëwee fekk imam ci xutba bi nga xam ni moom sëlmal na bay xutba ngay soog a yegsi bu boobaa dangay toog déglu xutba bi ba mu egg bu xutbaa ba noppi nga jóg indi sa ñaari ràkk yi ay loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax su ngeen doolee ñaar ñett imam rawale benn rakka su imam sëlmalee kenn ku ci nekk daa war a mottali boppam julli boppam waaye kenn ci yéen waratu la roy ci nga àndal pour mu yeggale la sa julli loolu kenn du ko def nañ ko bàyyi xel yal na yàlla defal bis bii di bisu ayit mooy bisu jaamu yàlla bu yàlla nangu ci noonu yàlla defal noonu teew ko ay déwéni
yàlla musul ci am ndab ak ndog yéen ndaw ñi itam li seen waajur yaakaar ci yéen yal na ko ci yàlla def te yal na yàlla def ñu fekkee seen i jariñ ba mën cee jariñu jëriñ Abdul Xadim Rasulullah. kon sëñ Maxtaar nga defa ne tartale moom. Assalamu alaikum. Oggi Ustaz ha parlato di una cosa molto importante che riguarda il rispetto di noi ragazzi verso gli adulti e i nostri coetanei. Noi dobbiamo sempre avere rispetto verso le persone che sono sempre più grandi di noi, che hanno circa le stesse età dei nostri genitori, e quando ci rivolgiamo a loro non diamoli sempre con il loro nome, ma diciamo papà o mamma o zia qualcosa, ma non dire mai il suo nome così, perché dobbiamo dare rispetto a ogni persona ciò che si merita. E quando ci rivolgiamo anche ai nostri coetanei, ragazzi della nostra età, non parliamo in modo maleducato, insultando qualcosa, usando parolacce, ma parliamo in un modo corretto e senza usare parole che vanno a ferire l'altra persona. Assalamu alaikum. Alhamdulillah al-Karim silman ala istiqali bi furud wa sunan